mu ne dem leen tey ba ñu ngeen laaj ko Alaaji Maam Abdu Ñaŋ ñu ne Maam Abdu Baay ruuhu lan la mu ne Baay mooy ruuhul maani radiyallahu anhu. Maam Alaaji Abdullahi oo Maam Asu Jànqa ba mu ñëw mu ne ko alakira yaaw fi mnika haada Asu Jànqa ndax sa doom ji xam nga ci yaakaar mu ne ko waaw waaw am naa ci yaakaar mu ne ko maa rajawti fiihi lan nga yaakaar ci sa doom ji Ibrahim mu ne ko arju fiihi alxayra wa annahu yakunu najiban wa fadilan wa barran insha allahu yaakaar naa ci moom lépp lu baax billahi lépp lu baax am ci baay mama su mu ne yaakaar na ne baay bii ku baax lay doon nañ taxaw ci baay ku baax la radiyallahu anhu lii ñuxi ci sa xol bi nga di ko yëg di muñ boo xam ne amul fu dul aljanna baay la ko jox te fayee kur la dara kon ci moo baax radiyallahu anhu xam ne ki nga am muy tamis gi baay la ko jox radiyallahu anhu lépp lu waay di bégee te muy dëgg nga man koo bégee fu nekk baay la ko jox te muy dëgg kon kay bu ma asu ne arju fii il xayra wallahi baay mboolem xiwu ci moom lañ tënk radiyallahu anhu wa annahu yakunu najiban waaye dana nekk koo xam ne ku baax lay doo baay ku baax la Alaaji Ibrahima Ñas ku baax la radiyallahu anhu ndax lii yàlla wàccee ci moom nga xam ne déplacement yi mu doon def pour jëriñi jaami yàlla yi amul benn sabab radiyallahu anhu ndax kii déplacé da nga yaakaar ne soo déplacé fa nga jëm dem fa jëriñu bàyyi ne lam adri mujiba siyahati allati qaharani al-mawla laha wa illati qad bari'at qabla bulughi al-hilmi wa waqtu bil irfani kull al-qawmi radiyallahu anhu man xaw ma sax sama tukki mii nga xam ne yàlla moo ma ci natt lan moo ko waral te li war a tax nit tukki dafa saafarawu ci man balaa may mat génte dégg nga de balaa may mat dégg nga loolu waxin la waaye koo xam ne nee na waqad tamma fathi inda mahdi وقد علت جميع رجال الغيب تحت قضائي فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا إلى مكة إلا لشم شدائي دنگا كوكوي مولا الشيخ إبراهيم دنگا مام أسو جانقane وفاضلا yaakaar naa it muy ku gën waaw ndax mboolem ñu gën bàyyi daf ne daf na leen ñu ci xëyoon dab na leen ñu gontu gisuñ ko sax udriku man mada afuutu man baqa wa in sabaqa rijal asbaqa kon kay bàyyi ku gën la wa baaran ba tey ku baax la gis nga yi baat yi maam Asu dajale yëpp radiyallahu anha li muy firi rek mooy bàyyi ku baax la radiyallahu anhu te mbaax gim baax bokk na ci muy activé nit ñi di leen xaymem loo di leen tay bañ a seen pour seeti ko moo tax mooy bi tay ba jiituka ilahi taiban wa taliban wa xaadian wa aiban bi munzirin mubarakin tunziruni wanfahuna jamia man qasalani fii ci tay ba laa leen ñëwale yow sama borom dégg nga yow sama borom bi tay ba jiituka ilahi tay dégg nga daal di tuubal boromam waaye daal di sàkku te yàlla dafa yekkam ci Alaaji Ibrahima ne ko ya rabbi radiyallahu anhu wa taliban wa xaadian wa aiba ma ngay toroxlul boromam waaye ma ngay dellu ca boromam daal di wan képp ku bëgg njëriñ ne ko man wàccu waay bu barke la ma yàlla wàccee tey bañ a seen ci biir Saalum tey bañ a seen ci biir Saalum Saalum ci biir Sénégal ci biir Afrique waaye Afrique ci biir àddina bi nga gis ne Mawlana Cheikh Islam radiyallahu anhu Mama ji des bi muy nekk Jolof ci la ko sëñ feeñu naan ko yónni nañ ma Saalum waaye ne wa ahlu Saalum kulluhum maqbuluna wa mahbubuna ala ayi halatin kaanu illa man arada anna Saalum moom ñëpp dañ leen a bëgg te dañ leen a nangul dégg nga
ak nu mën a demee lu dul koo ci xam ne dañ maa diingat ku diingat bàyyi doo mos dara radiyallahu anhu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ma ne baat yooyu yëpp ku baax lay firi bàyyi ne man wàccu waaye bu barke la ma yàlla wàccee maa ngi wax nag ne yow yàlla jëriñal mboolem koo xam ne ñëw na Tayba ngir man mboolem jamia wanfa huna fii la wax fii wanfa jëriñal huna fii jamia man qasada bi mboolem ku ma fi jublu si koo xam ne dangaa ñëw te maa tax nga ñëw radiyallahu anhu xoolal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi gaañi di werante di bind ay téere naan ñii dem Makka wul Kaaba gaag foo na Hajarul Aswad ak dégg nga Safa wa Marwa dégg nga yooyu moo la war a tax a jóg waaye duul ne aslu dem Makka mooy ziyaare Yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na leen yéen loolu ngeen jàpp man de maa ngi leen di wax ne man kaana yanxu lil madinati zaa'iran siwaahu inni jiitu ahmada zaahira képp koo xam ne dangay jóg di dem Makka ak Madina ngir keneen man yonent Yàlla Ahmad moo ma tax a jóg sallallahu alayhi wa sallam daal di ko wax nag sévèrement amul ci benn problème ñu ne ko lu tax mu ne Kaaba gi yàggoon na fi ñu ne ni fontoo Yàlla yonent moo ñëw loolu yëpp dañ comme loolu yëpp ñu ngi aju ci Maam Asu Jànq waxoon te mooy mbaax ga Maam Alaaji Abdullahi bi Maam Asu waxee lii yëpp dafa ne naam wa ana adantu ala dalika wa alimun bi tawala Allahu amrahu wa matana bi baqaihi mu ne waaw waaw man Alaaji Abdullahi bi baayam dogu naa ne Ibrahima mii dina léppam dina nekk xiw Ibrahima mii dana baax Ibrahima mii dana nekk ki gën radiyallahu anhu man de dogu naa ci te it xam naa loolu te xam naa ne bu yàlla guddalee fanam dégg nga day daal di ñu xéewal ci des ak baay dégg nga loolu dina am alhamdulillah yàlla xéewal nañu ci des ak Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga day Maam Asu Jànq moomu indi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bis Maam Alaaji nee na Asu Jànq mi nee na laa tayit man bi annaha la budda talidu man yarisuhu wirasatan kamilatan tammatan Asu Jànq foog mu jur rek koo xam ne moo may doon lu wér doon lu mat wa illa fala yumkin dalika li ahadin ba'da su loolu amul beneen jigéen du Asu Jànq dégg nga ni munta indi loolu ci kër gi kon jigéen ñi dar subaa ngi noonu li anna nisaa allati salafna laysa fihinna man hiya afdalu minha ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo fi ne amul ci kenn koo xam ne yaa gën a góorgóorlu Asu Jànq yaa dégg ko gën a muñ Asu Jànq yaa nangam Alaaji Ibrahim balaa muy ñëw moom Alaaji Ibrahima Ñas doomi Maam Alaaji Abdoulaye nag laa yàq ak Maam Asu Jànq lu bëree bëri teew na ay mbégte yu bëree bëri teew na Maam Asu nettali na ne Cheikhaani moo ko way mu ne fa haddathana bi anna Allaha lamma arada bihi duhura min al-butuni bihi ra'at ummuhu qamaran tadalla fa kana laha bi manzilati al-janini وقيل لها اكتبي وياك فيه له سر لشانها بشيني به لعلوي موت بغيظ وخذ للمعاند عن يقيني منبم أمبي شيخ الإسلام Alaaji Ibrahim dégg nga bi Yàlla nammee feeñale zahir ci baatin bi Yàlla nammee génne zahir ci biir baatin bi Yàlla nammee génne cuuj ci biir nen dégg nga bi Yàlla nammee génne Ibrahima Ñas ci biir Baay Ñas dégg nga bi Yàlla nammee loolu nan la def mu ne Maam dafa toog rek gis ne benn weer dafa daanu ci ronam gis ne benn weer dafa daanu ci ronam dégg nga day mu ne te loolu moo doon mbii mu tam moom ci la yëg ne moom am na lu mu ànd ak radiyallahu anha mu ñëw ci Maam Abdallahi daal di ko nettali gént mu ne ko uktumi ruyaaki
Asu Jànqa sa gént gi na ko nëbbu maa ngi lay wax ne li nga nar a indi képp ku ko bañ dafay alaku képp ku ko bañ dafay torox moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne faman raasha zahman nahwahu fa huwa raishun ila al-Mustafa al-Mansuri dégg nga ko képp ku diiral fett jamee ci sama jëmm ji man Ibrahim yaa ngi ko diir ci jëmmi yonent Yàlla Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam dégg nga maa Alxaaji Abdullahi ne ma Asu Jànqa say noon danañ dee ci li nga indi ndax xoolal ku bañ baay fu mu toll rek xol bi dafay def góom ndax lu ko waral mooy saa yu xëyee rek Cheikh Ibrahima di gën a rafet mbirum di gën a dem faydu bii laa budda tamtaddu ala al-basitati haythu kanat tijaniya nii la ko waxee woon dégg nga faydu bii fii yadi saahibiha min ci loxol boromam yadauha ayna shaa bi taqdiri al-aziz al-jabbar radiyallahu anhu nga gis Alaaji Ibrahim nga kontoor ko bañ ngay toog pëliig séeréer yi di ñëw soo seeg lawbe yi di ñëw njaago yi saraxule yi di ñëw nga génn réew mi katakoli yeeg jarmaa yi di ñëw tubaab yeeg chinois yi di ñëw indien yi ñëw naan ko yaa mahraaj est-ce que tumaare namaska yaa ruhul haqq Sidi Barama radiyallahu anhu yow nga toog fee rek sa xol bi di jeex radiyallahu anhu kon bañ bàyyi dafay indi nit cancer moo tax kon suñ conférence bi wax na ko nee na feebar yu bëri tey Cheikh Souleymane Thiam nee na feebar yu bëri tey bi ci gën a garaaw gën a tiitle mooy feebari xol kuñ ne da nga am feebari xol rek dootoo nelawati te feebari xol benn docteur la mooy Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu waa jooju buur boobu dëkkoon Ibadan nga xam ne mooy bàyyi Seyda Aminata moom tam docteur Seyda Amina dégg nga bi Seyda Amina xamee feebaru biir te kenn mënu koo faj benn taalibe Baay moo ñëw ci moom ne ko man xam naa docteur boo xam ne feebar yëpp lay faj mu ne ko docteur boobu mooy kanal fu mu dëkk mu ne ko docteur boobu mooy sama sëriñ ñu koy wax Ibrahima Niass al-Kawlaxi mu ne ko nañ dem bañ yegsee dégg nga balaa ñu ñëw daf koo laaj buur ne bàyyi ne ko boo fajee sama doom ji loo soxla ci alali àddina ma jox la ko bàyyi ne ko maa di wali dunya man soxla ma àddina mu ne ko kon looy fayee ko mu ne ko islam su fekkee ne bu ma fajee sa doom ji nga dugg ci diine islam danaa ko faj mu ne ko waxuma man kese ma dugg waaye mboolem ku ma hilif dana tuuma ànd ak yow ci li nga ne bàyyi ne dikk leen ñu ñëw Seyda Amina Seyda Mariam laay wax docteur Mariam dégg nga de ñu ànd ak Maolana Cheikh ñu ànd ak baayam dégg nga ak ay dagam bi ñu egsee néeg baay fekk Cheikh Ibrahima maa ngi toog radiyallahu anhu jàmmalante ak ñoom feebar baa ngi métti lool bàyyi jël kurusam gi xoot ko ci ndox continuer jàmmalante ba yàgg mu daal di génne kurus gi ne jël leen ndox mi jox ko Mariam ñu jël ndox ma daal di ko jox docteur Mariam naan ko dem ko te moom kat docteur yi gënoon a kariñ ci Nigeria ci la bokk mu daal di ko naan bi mu ko naanee rek daal di wëccu ci kanam baay bi mu wëccoo am lu génn di dox bàyyi ne jël leen lii ngeen delloo ko ci géej ga kon xam na fu mu jógee jël leen lii ngeen delloo ko ci géej ga radiyallahu anhu kon cheikhul islam radiyallahu anhu boromam dafa yàggan ci mu ne ko yaa rabbi kon docteur bi faj mboolem feebar yi mooy Alaaji Ibrahim moo tax ay noonam bu fekkee ne buur boobu waa dëkk ba yëpp ñëw nekk di ay taalibe Ibrahim Cheikh Ibrahim nga nekk ci ruq bi yow naan kii xaw ma nu may defar moom benn dëkk fii soriwul dara dafa ne dafay xool kuy xut bu jamono pour mu ànd ak moom mu def taloo gis bàyyi mu ne lii mu tane du kii de xam naa li ma ko jege moo tax tur yi muy wir daa fort xaaral ma sori ko dem ba Mali dugg fa xalwa waaye góor gi Konte la sant dégg nga de xam naa ko bu baax mu daal di dem tukki ba Mali dëkkam jaamu maam dégg nga de daal di fa duggaat xalwa ñu wanaat ko sama góor gi Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima mu ne xëy na déwén maa dëkk moom te xamuma ko waaye waaji moom la de radiyallahu anhu moo tax mu ne ko bihi laa aduwwihi mawtun bi ghayzin ay noonam danañu dee ak mer noona baay dana dee ak mer
dana dee gàcce moo tax mu ne ko wax zim ak gàcce lil mu'anid an yaqini ci koo xam ne dafay dingat Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim dégg nga day te lépp lu mu am moom Alaaji Ibrahim ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko may moo tax waykat bi ne jaada zamaanu bimal makaanu yaxtaaju bi rabbi taybatin israa'un wa mi'raaju dégg nga day famu tabiati bil alwaani mubtasimun والركب مهترم والشوق مهياج دنا المذار وباب الخير منفتح لجمرة الشوق في الفؤاد تآج نينا جاد الزمان جمر مينا بما المكان يحتاج في لو قمنا ala soxla na ko ma ne du place kese ko soxla sax jamono sax soxla na ko baay ala soxla na ko waaye jamono soxla na Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu ndax baay mooy barkeeb jamono di texeeg jamono waaye mooy dégg nga ko barkeeb place di texeeg place fu mu xam moo gën fu mu xamul fu mu nekk moo dàq fu mu nekkut lum bokk moo dàq lum bokk radiyallahu anhu Cheikhul Islam moo tax naar bi dafa tagg ba tagg hôtel yi bàyyi di dal radiyallahu anhu afunduq shibra qad hawayta min al-fakhri bi qadri alladhi qad halla fika min al-qadri laqad halla fika ash-shaykhu للبيت زائرا ومنك إلى طه المخصب ذكر رضي الله عنه كنا جاد الزمان بما المكان يحتاج بربيع طيبة إسراء ومعراج تبقى طيبة لدخلوا لغاية دقني وخ إسراء ومعراج تبقى طيبة نسان لدخلوا نخب طيبة دنگ به طيبة نسان تهوز فخرا لساكن سالوم أو بلاد سيني طيبة مو أم بوكرة نخنار ببني وي مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه دفن فواجبا بالغرب قد طلع الشمس بها العين قرت وطمأن بها النص بها كون خلطاء وسير وسالم وضان بها الإسلام وافتخر الجنس من دوارنا في جنت دانكنكي فلا جنت صهي رضي الله عنه في جنت دانكنكي فلا جنت صهي رضي الله عنه بلولو همي قل سيدنا بالله قل سيدنا خمك باي من قل سيدنا مني جتاي بلا دخلو لغا قمني مويسا المعراج ديغا لغا قمني موي جمنيك jikko gémmañ ak jikko dégg nga dafay muuñ ay leer di génn te jikko boo ko bëggee xam mooy jëmi baay radiyallahu anhu jikko boo ko bëggee xam mooy jëmi baay moo tax mu ne loon tabay raayatul siiti ajal man kaana yansa misla zaaka maa qal mu ne warrak muhtarimun mbooloo yi nga xam ne ñu ngi gongee ko pour dem tay bañ a seen wallahi ñu ñu xormaan lañ waaye wa shawq mi yaaju mbëggeel yi ci xol yi jëm ci Alaaji Ibrahim dégg nga ñu ngi jaay waaw moo tax cheikhaan yi nee na haaja fi qalbi kull shajwin dafini Baay Ibrahima felu ko Baay Ibrahima ñam ne mahbatin nuuri faxri saalum wasiini haaja yëngatuna fil qalbi ci xol bi dégg nga kull shajwin dafini gépp gilit goo xam ne dañ koo suul lam moo ko yëngat mu ne mawlidu cheikh yaa nga tay bañ a seeni juddug sëriñ bi ca tay bañ a seen waaye góor gi ne mahbatin nuuri wàccu waayu leer yi faxri saalum wasiini kii nga xam ne mooy puukare siin waaye di puukare saalum Mawlana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu bàyyi képp ku bokk ci moom rek boo mënee doxee bopp doxeexul bopp radiyallahu anhu del dosé solal lu rafet teñ lu neex déggoon naa benn muqaddam bu dëkkoon ci tund wi lum soxla daf daan dem jël ko
buñ ko waxee mu ne xay yow kanam ko mu ne man muqaddamu Baye Niass la daf koy Baye Ndiaga lum soxla rek daf koy jël buy duggee oto du paas dégg nga ndax boo nee paas mooy la xay kanam ko mu ne man muqaddamu Baye Niass la ak am fay wallahi waaye gis nga boo koy def te yëgoo ko sama benn xarit nee na daf ko daan def xaal bi wàcc mu continuer benn bis mu duggoo ko rek Abraham tamit ne ko paas mu ne ko Baye fay na mu ne bi ma waajee nga rot te poñe laa ko ne tey xayam de dégg nga kon bu wàccee rek wàccee la ànd ak moom de ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne demal Mazaaw ziyaare waaye bi jege na tey baa ngi soriwul la démb rek Baye Talla mii daf maa waxoon joo xam ne dafa daw sama yaram fukki fan ak juróom yi dafa dem tay ba di ziyaare Baye mu ne ma Saalum ñoo gàtteñ lu mu ne fii ma nekk dëkk baa ngi des del waaye koo fi gis rek ci oto la wàccee ma xam ne fu sori la jugee koo fi gis rek ci oto la wàccee ma xam ne fu sori la jugee waaw maam seet laa dégg muy wax ne bàyyi nii rek ci Sénégal léegi nag affaire yi waaw ci ginnaaw ñoom lay lijjanti dégg nga kon gars yi ñoom mën nañoo xaar ba ci bis bi lu mën a xew rek dégg nga day itte moo la koy jox dana ma daaw ziyaara waay bi jege na wa baabul xayri mun fatimun buntab xiw bi ubbeeku na ana ku bëgg lu baax buntam baax a ngi ku bëgg xiw buntab xiw a ngi gis nga li ngay sonn di ci dang-dangi mi ngi la jege dégg nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne xéemal ki nga xam ne dafa sori loo xam ne dafa jege lool waaye nëbb loo xam ne dafa feeñ lool te loolu mooy coono bi dégg nga day kon tey ba nga seen a ngi nii nga xam ne dafa jege lool te njëriñ yëpp fa la ko yàlla dëxëñ bu la ko yàlla xamalee rek doo sonn moo tax mu ne ko bikum jaa nasrullahi wal fathu fantaha bi anwaarika al kufraan wal jahlu wal xutudu mu ne ko ci yow la ndimbalal yàlla ñëwee billahi ci baay la ndimbalal yàlla ñëwee am na borom kër goo xam ne dafa jur doomam doom ji jaaxal ko lool doom ji të lool ba génn kër ga am fu dem bi mu demee bàyyi ci fere ko radiyallahu anhu sol ci moom jikko yoo xam ne bu dellu see rek bàyyi ji alhamdulilah yi dëkkee di wax waaye war na cee boole jërëjëfee bàyyi ndax bàyyi moom mooy rek lu loolu daf laay fekk ci sën bi nga soli sagar mu récupéré la defar la ba nga set wit radiyallahu anhu boole la ak doomu aadama yi ñi di la bëgg te force danañ la bëgg bu noonu bi bëggee duñ la bëggee dañ la bëgg moo tax mooy bikum jaa nasrullahi ndimbalal yàlla ci yow la ñëwee wal fathu ci yow la ñëwee ndax gaañi nee nañ daanañu am fathu waaye fathu gaañi bàyyi wax nañu ko waaye bam paree dafa ne amal aarifu indiya man faliya fi zaat marratan wa fi simati déggal ko marratayn wa fil ismi boo paree nag wa asbatal wujuda looloo tawoon gaa yi saxal gi moom moo tawoon gaa yi damaa dem ci Wakaam suma benn baay bu nekk foofu taalibe mi dañoo formé dañuy bokk ci ay équipe de football waaye dañ leen di fiire ngir équipe buñ bokk rek la ciy man ñu di leen fiire bañ xam ko ñoom it ñu dajaloo ne comme dañ leen di fiire nañ defar seen équipe bi bopp équipe boobu bañ koy formé jarab fa la ma fekk ku nekk am li ñuy tuddee équipe bi benn major jugee fee rek ci jour yi la bokk ne nañ ko tuddee dàq saxal nañ tuddee équipe bi dàq saxal ma ne ko waaw kon dee leen dàq di ko saxal rek dégg nga loolu mooy Mawlana Cheikh Ibrahima dégg nga dafay fekk luy foog mu def ko dëgg day moo tax mu ne wal fathu fantaha daal di jeex benn waarika ci sa leer yi al kufraan weddi yàlla wal jahlu ak réer wal xiqdu ak kiñaan ku ànd ak baay du kiñaan ku ànd ak baay du réer ku ànd ak baay du weddi ku ànd ak baay di yóbbu gis boppam ku ànd ak baay du yëg boppam ku ànd ak baay dégg nga ko du am ak coxor loolu lan moo ko waral waykat bi ne wa dalika anna allaha azza janabukum loolu li ko waral mooy yéen yàlla
moom mooy ki màggal mooy ki teddal seen ak wàll wa aataakum fa aataaka faydan wa aataaka faydan maa li anwaarihi haddu dégg nga mu jox la faydu boo xam ne ay leeram dégg nga day amul daya leeri faydu dugg na fu kenn foogutoon leeri faydu def na lu kenn foogutoon leeri faydu jubal na ku kenn foogutoon ne dana jub leeri faydu dimbali na ku kenn foogutoon ne dana am dimbal leeri faydu may na ku kenn yaakaarutoon ne dana am leeri faydu defar na lu kenn yaakaarutoon ne dana jag leeri faydu yóbbu na waay ku kenn foogutoon ne waa ji dana fa dem radiyallahu anhu kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahim léegi kat bu njëkk bi allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima dañuy zikkar waaye dañuy waxtaanee Baye Mor nu mu demee rek na ko demee su ko defee man maa ngi jéggalu yéen maa ngi jéggalu maa ngi wax suma waa ji léegi ne ko man du may nuyoo waaw man du may nuyoo maa ngi jéggalu ñi ma tudd ndax xam naa ne ma tuddal leen Baye soo leen gënal ay ta bismillah zikkar ngeen mel Baye la door bi billahi parce que Baye ci nga ku leen jox xaalis di nga am waaw dañ leen jox xaalis jox leen ñu zikar ñu jox leen jox leen ñu zikar jox leen kon de dëkk bii sa dëkk da laa bëgg da ngay zikar gaay billahi ku fi denc sa xaalis foog ne boo ko defee fii da day wàññeeku billahi xamul wallahi ku bëgg dara li nga bëgg ngay joxe li nga bëgg da koy joxe joxe leen li nga bëgg yow góor nga joxe leen ngeen bëgg barke ba ay ansaaru di bu fekkee dina ko xaay rek joxe leen billahi joxe leen bu ko defee sigar leen sigar leen la ilaha illallah